أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تلاه. اوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ننتي نيو دي لين زيارة di ñëwaat ak yéen ci seen bindu téere bi nga xam ne mooy téere al imam al akhdari kon ñu ñëw ak yéen tey ci sunu ñaar fukkeelu jataay ak ñaar di ñaan képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a jot ci jataay bi bu ko defee mu abonné di partager vidéo yi muy gën di yaatu insha allah tey day ñëw nag ci wàllu li ñuy wax alxayd lan mooy alxayd mooy règle indisposé bu dee loolu moom ci jigéen ñi lay aju insha allah kon tey moom la bëgg a jàngale ya nga xam ne moom moo ca aju yépp dana ko leeral bu soobee suñu borom subhanahu wa taala atte ya nga xam ne moo ca mën a gaar moom it dana ko indi ci côté diine yépp mu ne faslun li ab teqale la niñ ko baaxoo waxee ab teqale moom buñ ko waxee mooy kon jóge na ca wax jam doon wax léegi dafa jëm ci janeen wax moom lañuy wax faslun li ab teqale la fil xaydi ci mbërëk walla wolof baatu wolof bi nag mbërëk lay wax mbërëk mooy reegal dégg nga mbërëk baat ba xorom la bu ko defee kon nee na dog bi ci wàllu reegal la ciy wax insha allah wan nisaa u mu ne jigéen ñi mubtadaatun aji doora tàmbali la wa mu'tadatun ak aji baaxoo wa xaamilun ak aji ëmb nee na jigéen ñi dañoo séddalikoo ci ñetti xaaj bu dee ci wàllu reegal ñetti catégorie lañ dafa am koo xam ne moom c'est la première fois muy gis reegal mi ngi koy doog a gis ci ak dundam kooku kenn la ñu ne ko taxawal ne am koo xam ne moom baaxoo na koo gis na ko gisati ko kooku ñaar la ñu ne ko taxawal ne ak ki nga xam ne dafa ëmb daal di gis reegal loolu nag bariwut waaye en cas bu amee dafa ëmb ba pare daal di gis reegal kooku ñett mooy ñetteel bi ñu ne ko taxawal ne nee na kon jigéen ñi ñett ñooñu rekk lañ ci wàllu gis reegal ki nga xam ne c'est la première fois mu gis ko mi ngi koy doog gis ba mu juddoo ba léegi ki nga xam ne moom yàgg na koo gis ak ki nga xam ne dafa ëmb gis ko léegi nag dana la wax ñoom ñett ñëpp kenn ku ne ay situation ak na mën a demee wa aktharul xaydi gën nga bërik mbërëk mooy reegal saa yu ne mbërëk rek jàppal ne reegal lañ bëgg a wax lil mubtadaati ñeel aji doora tàmbali xamsata ashara fukk ak juróom la yow man ci ay bis nee na ki nga xam ne c'est la première fois moom mu gis reegal mi ngi koy doog a gis kooku reegal ba mënta bëree ba ëpp fukki fan ak juróom muy 15 jours kooku reegalam lu mu bëri 15 jours moom du ko ëpp waaw mën naa nekk nag di commencé 15 moom ba ci benn mën na cee nekk lim bu ne waaye daal mënta dépassé 15 jours bu ñëwee tey wàññil tey suba mu ñëw nga wàññi muy 2 gannaaw suba mu ñëw muy 3 gannaaw suba mu ñëw muy 4 nga koy wàññi comme noonu bis bu demee ba mat 15 jours nag jàppal ne foofa la reegal mën a yam ci ko nga xam ne mu ngi koy doog gis te ëmbul kon bu bëggee dépassé 15 jours rek jàppal ne lii nekkatut reegal waaye dangaa feebar wala kon laneen la demal nga xooli fajkat ya kon ki nga xam ne c'est la première fois yow yaa ngi doog gis reegal loola moom mooy sab àtte reegal ba daal mën na nekk 4 jours mën na nekk 10 jours mën na nekk 8 jours mën na nekk 6 jours mën na nekk 11 jours mën na nekk 14 jours mën na nekk voilà 15 daal moom du ko ëpp moom waaw mën na nekk sax 15 jours waaye du nekk 16 moom du ko ëpp kon pare na ci kooku walil mu'tadati ñeel na aji baaxoo aadatuha aadaam waaw nee na ki nga xam ne nag moom baaxoo naa gis reegal gis na ko gisati ko
kooku day dafay jàpp aadaam rek day jàpp sa aada rek waaw lan mooy sa aada mooy maanaa yow gisoon nga ko gisati ko ñaata fan la daan am jàppal loola rek waaw man kat sama régal 5 jours lay doon léegi jàppal ne bii 5 jours lay doon kon jàppal ne yow leer sa atteb sa régal 5 jours la saa yoo amee 5 jours day jeex yow nga dem sangu ji mu jeex kon kooku moom kenn du ko jox ab lim waaw fa intama daa neem wéy na nag bihaa ak moom addamu deret ja zaadat mu dolli salaasata ayaamin ñetti fan léegi problème bi mooy bu dee ne moom nangami fan yii la daan gis régal léegi tey mu am nangami fan yooyu régal ji jeexut xam nga loolu kaala waaw par exemple mu ne man 4 jours laa daan gis régal sama régal yëpp 4 jours la daan doon léegi tey mu am 4 jours jeexut arrêté wul mu ne zaadat na dolli salaasata ayaamin ñetti fan kon bu boobaa da ngay dolli 3 jours pour wóorlu waaw 3 jours laay dolli mu ne xaar kon mu léegi ma toogaan ñetti jours ba xam dana fi jeexam déet waaw bu fa jeexee nga sangu maalam tu jaawis li fekk jéggiwut 15 fukk ak juróom yow man ci ay bis li fekk nag nërta jéggi fukki fan ak juróom ci ay bis léegi par exemple bu dee ki nga xam ne da daan gis régal bi 13 jours la daan doon fukki fan ak ñett la daan jiire tey mu gis ko 13 jours régal bi daal di continuer maanaam jeexut kooku mënta dolli ñetti fan parce que bu doolee ñetti fan léegi day nekk fukki fan ak juróom benn day nekk 16 jours kon day ëpp 15 muy 15 jours ñu ne ko loolu du mën a nekk kon kay 2 jours rek nga yokk 2 jours yëpp bu fa jeexee baax na nga dem sangu ji bu fa jeexul it nga xam ne léegi kon loola laneen la dangaa feebar waaw bu ko defee kon nga seeti fajkat ya ba tey kon loolu lay wax ki nga xam ne baaxoo naa gis régal aadaam rek lay topp bu dee 4 jours nga ko daan gis jàppal ne 4 jours bu dee 7 jours nga ko daan gis jàppal ne 7 jours bu dee 10 jours jàppal ne 10 la bu ñëwee nag weesu ko tey nga xam ne dafa ñëw weesu loolee mu daan nekk bu waa ñetti fan rek nga sañ a dolli ñetti fan ya bu ca jeexee ca fan bu njëkk ba nga sangu bu dee ci fan bu ñaareel ba nga sangu bu dee ci fan bu ñetteel ba nga sangu bu ci jeexut nag nga seeti docteur yi ba loolu daal kon wax na la ki nga xam ne c'est la première fois mu gis régal wax na la ki nga xam ne moom baaxoo naa gis régal walil xaamili ñeel na aji ëmb ba'da salaasati ashhurin ci gannaaw ñetti weer 15 fukk ak juróom yow man ci ay bis wa naxwaha ak yu nuroog moom ki nga xam ne moom dafa ëmb ba am 3 mois daal di gis régal ëmb na maanaa ba am 3 mois daal di gis régalam boobee nee na mën naa am fukki fan ak juróom ba ñaar fukki fan muy war na waxaa ji mu wax régal ba mën naa diire 10 jours 15 jours ba 20 jours mooy ki nga xam ne dafa ëmb ba am 3 mois daal di gis régal wa ba'da 6 ashhurin ci gannaaw juróom benn weer nag moom xisroo na ñaar fukki fan la war na waa ak yu nuroog moom bu dee ne ki nga xam ne dafa ëmb ba am 6 mois maanaam juróom benn weer doo gis régal kon bu boobaa nee na régalam booba mën naa am 20 jours ba 30 jours mën naa am ñaar fukki fan ba fanweeri fan kon ki nga xam ne mooy ki ëmb it loolu mooy ab àtteem ba mu amee 3 mois ba muy am 6 mois bu fa gisee régal ba mën naa diire 15 jours ba 20 jours li commencé 6 mois ba muy wasin bu fa gisee régal ba mën naa am 20 jours ba 30 jours voilà waxu la nag lii nii maanaam régal ba loolu lay am waaye maanaam mënta weesu loolu la bëgg a wax bu ne laa mën naa am 15 jours
mooy mënta weesu 15 jours ba 20 jours maanaam 20 jours yi moom mënu ko ëpp waaye mën naa nekk sax ñaari fan mën naa nekk sax benn fan mën naa nekk juróomi fan waaw daal di jeex waaye daal noonee muy nekk ay fan di dem mënta weesu 20 jours loolu la bëgg a wax boo defee tey moom dama xaw a bëri programme foofu laa ci taxaw incha allah bu subaa danañ ñëw ci yeneen atte yi nga xam ne teg na ko ci wala sax bu ngoonee xëy na bu mu amee temps fan la taxaw voilà bu ngoonee bu mu amee temps dinaa ñëw ci yeneen atte yooyu mu ciy teg muy yi nga xam ne moom it ci wàllu régal la aju bu dee régal bi day ñëw ak a arrêté ñëw ak a dem yi nga xam ne it kenn du ko may ki nga xam ne dafa gis régal voilà yooyu incha allah moom lay ñëw mottali bunt boobu lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dënk ko doon jéem a leeral la kon ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.